lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi ñu naan Raahiya bokk na ci tagg yu kowe yi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam fii la tàmbale sama xol bi man Sëriñ Tuuba loo ñeel na ko fii itaabil jismi ci muy yedd yaram wa tagraaru yedd ga muy yedd yaram wa man koy baamu aka baamu maanaam man koy wax kàddoy yeddeel di ko wax ak di ko waxaat ndax li annahu lil huda naka moom xol mi ngi nekk cik njub wan noori te ay leer yu kowe jaraaru ma ngay daw ca biir xol ba yu dëppook ngërëmal yàlla yàlloomu jismiya sama xol ma ngay yedd sama yaram dëhban ba faw ma nga saxoo di ko yedd fil juloosi ca toogaay gamu toog bila ilmin ci demul sàkku ji xam-xam wala amalin tayit jëfewul xam-xam ngir jaamoo ko yàlla te wa nafsu bakkan boobi nga xam ne moo ko ca xiir moom yaram xaraaru ab wara kon la mazaala mosuta deñ moom xol yaddu xooxu du woo jëmmi yaram lil xayri jëme ko ci aw yiw wa yaj subuhoo te moom xol ma ngay jincal yaram wa ca yiw wa wali sahadati dahaban te bu yaram jëfoon yiw woowee ko xol di jincal doon na ca ame ak texe ba faaw waaye wax wa moom yaram xaraaru ma nga sax fa mu sax rek ngir topp banneexu bakkan yàlloo mu hoo moom xol ma ngay yedd yaram ca tayelam googe waaye wax wa moom yaram fi xëhrin ma nga sax ca tayel ga rek sax fa mu sax rek nanga wuta jóg jàngi nanga wuta jóg jaamu yàlla wa fi kabalin ma nga sax ca jéng boobe ko banneexu bakkan jéng moom yaram mu sax ci tayel nanga wuta jóg jàngi nanga wuta jóg jaamu ji yàlla te loole xol di woo yaram ngir mu jëm jëfe ko bi isni rabbiya lu dëppook ndigalal sunu boroom la waaye xol moome di puus yaram ngir mu jëfe ndigalal sunu boroom wal mahbuusu des ko kaste ca biir xol ba ca biir dënn ba moom xol mënta jóg mënta génn amuti tànk yu mu dem jëfe faaw mu xiir ca yaram bakkan bàyyi ko mu jëfe loole di jur ngërëmal yàlla xol ba nag bëgg na ko waaye dañ koo kastre ci benn barab mënta génn jóg jëf ko moom xol waaye day moom xol moomu mi bërëru ab baaxaa kon la xataxaqa gàllankoor na jismiya samaw yaram amma ca la nga xam ne alxal bu xol ba yat lu bu hoo ma nga ko cay woo te loolee ko xol bay woo kat moom yaram minal manaqibi nekkoon na ca la mu koy woo ay ngëneel yu dëppook ngërëmal yàlla waaye rek moom yaram taswifun ma ngay niigal rek di tayye rek di waaj rek ngir topp bakkan wa israaru moom yaram ma nga nuur fa mu nuur rek ci tayyel fal yawma bis naka tey wajahtu jubale naa wajhi saa jëm ji ca yàlla taayiban ànd ak tuub abadan ba faw lillahi ngir yàlla tawbata man tuubak jaamab yàlla bi nga xam ne tuub googe
adnaahu dina ko jege ñeel xafaaru sunu boroom may jégalaa kon ba. yow sunu boroom ixfir lii yal nag ma jéggal zunubi samay bakkaar xafaaru yow mi jégalaa kon bi. waaf ko kan te yal nag ma dajjil kabali sama jëng bi tax ma tayel ñàkk topp yàlla. yal nag ma dajjil sama jëng bi tax ma tayel ñàkk sàkko xam-xam. yow sunu borom yal nag ma defal yaar yooyu bi man ci darajaay ku tedd ka nga xam ne zawraho dem siyaare ji xabroom ba muy rasulillahi alla ya waroon na ma man Sëriñ Tuuba tayit li tarki ka bàyyi maanaam ka bañ a dem siyaare ji xabrub rasulillahi kat loolee mu def heeru ab gàkk-gàkk la. man nag gàllankoor a tax demuma def ko man Sëriñ Tuuba kon yal nag ma jéggal yow sunu borom ci darajaay rasulillahi moomu amin. yal nag ma jéggal tamit ci darajaay bi man ci darajaay ka nga xam ne muy rasulillahi yuqaatibu nii ma ngay wax ak man fi sawri raw datihi ci dem siyaare ji xabroob rasulillahi. am na baytaani yaari bayt yoo xam ne ma nga cay wax ak man ci dem siyaare ji yonent bi. bayit yoo xam ne min xawli man bàyyi ko na ci waxi ka nga xam ne ëmmaaru boroom xam-xam la bu mag bopp ab digle waa kon la aw yiw bil xorfi ci ànd ak ràññee. yaari bayit yi mooy lii ngay waaja wax. Sëriñ Tuuba nee na zor yow taalibe bi na nga dem siyaare ji man ka nga xam ne tuhibbu da nga koo bëgg. wa in satat doon lente ne sore na wala sori na bi ko ci yow dëru këram ga lu mu sori ci yow sori na nga dem siyaare ji ka nga bëgg. waxaala doon lente ne dox na min doonihi seen diggante sahlun suuf suyaa wa awhaaru aki xur. suuf suyaa aki doj aki xur lu mel ni sax sore ginu soroy sunu digganteeg makkatal mukarrama. li dox ci diggante bi di suuf siyaa aki doj aki xur teewul nanu dem siyaare ji yonent bi. loolu mooy wenn bayit wi. ñaareelu bayit wi mu ne laa yamnahannaka bu mu la tere mukk buxdun ak sori min siyaaratihi ci nga dem siyaare ji ka nga bëgg. ci nga dem siyaare ji ka nga sopp. ndax innal muhibba naka aji sopp zawaaru day dem di siyaare ji liman jëm ca ka nga xam ne yahwaahu bëgg na ko te sopp na ko. bépp aji sopp daa war a dem di siyaare ji kamu sopp. man Sëriñ Tuuba nag xat tuub naa ilayka ci yow sunu boroom min xawli ci lépp loo xam ne samay wax la woon te waruma koo wax. wa min amali ci lépp loo xam ne lu ma doon jëf la te waruma ko woon a jëf maa ngi la koy tuubal yow sunu boroom. wa min jamihi lasi ak ci lépp loo xam ne xat kuntu nekkoon naa ko man Sëriñ Tuuba axtaaru di ko tànn te waruma koo tànn maa ngi la koy tuubal yow sunu boroom. wajjahtu jubale naa waji sama jëmm ji man Sëriñ Tuuba ilayka ci yow yàlla. al yawma bis naka tey multamisan may aji sàkku ci yow yàlla. multamisan may aji sàkku min ko ci yow yàlla tajawuza ak jéggulu
amma ci lépp loo xam ne haaba ayibaloon naa ko aw zaaru mbaa ma jëfoon ko mu di bakkaar man Sëriñ Tuuba maa ngi la koy jéggulu yow sunu boroom wajahtu jubale naa wajhi sama jëm ji man Sëriñ Tuuba ilayka ci yow yàlla yow sunu boroom mi aji màgg ji ngóor al yawma bis naka tey murtajiyan tamay yaakaar kaw ni sama nekk gi man Sëriñ Tuuba la day ka fa yow sunu boroom yàlla nag ma defal kamman ma mel ni koo xam ne ma mel ni ña nga xam ne hajjoo aji nañu makka waman ak ña nga xam ne zaaro dem nañu siyaare ji rasulullahi maqaama ba ñooña am yàlla nag ma ko may man Sëriñ Tuuba